asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki Sénégal mbokki réew mi ñu ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp. Dañoo ñëw rek tey AIS di yëkkati ay kaddu yoo xam ne dañ koy leeral waaye kaddu yi laabiri boole ci ak kaddu yeete ñu koy sof ci déclaration bi nga xam ne Serigne Thierno Mouride Sadikh def na ko barki démb. Yàpp naa ne bi mu waxee ñëpp xanaa seen xel war naa dem ci AIS muy kuréel gi nga xam dafa taxaw depuis 2016 ngir boole tarixa yi ngir défendre wala aar patrimoine suufi mag ñi baax ñi li ñu fi bàyyi. yaakaar naa AIS ku ko dégg rek la sa xel di te nga xam ko la sa xel naan yar mooy ñu taxaw ngir défendre tasawuf wala saytu liggéey bi fi mag ñi baax ñi bàyyi moo xam murit xaadir tijaan wala laayeen ñooñu nag ñu ci doon jàmmaar rek ñoo xam ne ñoom ñoo ñëw uniquement di dal ci kaw sunu mag ñu baax ñi ñu tuddee lenn ci ay salafi ak wahabis ñu ñëw ne loo yëkkati ñu ne shirk loo yëkkati ñu ne bidaa yematuñ foofu waaye dañoo dem ba ñëpp dégg leen ñuy xasaka ŋàññi ak a saaga yu métti yaakaar naa daaw ci heure bi gis ngeen ne manifestation bi ñu fa doon def ci wax yu ñaaw yoo xam ne am na ku ko yëkkati woon nëbbutu ci kenn di saaga fa gën a métti fa gën a doy waar. jàppoon nañu daaw bu ñu defee li ñu war a def wax dëgg yàlla ñooñu ak ñañ àndal dana leen toog waxtaan ak ñoom waaye dafa mel ne dafa gën a takkarnaasi fa yàlla dogal fan yi ngeen dégg am ñoo xam ne jugaat nañ ñu leen wooy ay activiste du ma wax ñëpp a koy def ndax activiste yi am na ñu ci xam waaye da ci am ñoo xam ne dañoo jàll te jàpp naa ne jàll gañ jàll bay ñëw dal ci kaw mag ñi ak di dugg ci yenn sujets yi loolu daa am ñu nekk seen ginnaaw ñoo xam ne discours yi ñu wax ak discours yi nga xam ne lenn ci salafis ñu ngi ko doon wax daaw ak daaw jéeg ak dal mag ñi benn lañ kiif dégg ngeen fi yàggu dara suñu jàmbaar ja Cheikh Oumar Foutiyou Tall radiyallahu anhu yàlla ko yàlla dolli yërmaan ak leer li mu defal lislaam gis ngeen niñ dala ci kawam wala yes billahi taala gis ngeen Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ak li mu fi am Sidi Hadji Malick Sy liñ dala ci kawam ba léegi mi ngi YouTube boo dee bi fekk ko fa te yàggu dara gis ngeen Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ni ñuy dala ci kawam ak ni ñuy wax ñëpp di jooy wax naa ko barki démb ci déclaration bu ma def boo xam ne si yëpp génn nañ ko ma lim ay tur yoo xam ne ay salafis lañ yoo xam ne ñoo jug uniquement ne dañoo am fit waaw faw dañuy def daawa comme ni ñu koy waxee daawa kay boo koy def ci diine wax ju teey wax ju yaru loo xam ànd xas ak ŋàññ moom nga war a wax ndax uddina ila sabili bil hikma loolu yàlla wax waaye déedéet dañoo ànd ak ay saag ak i xas ak i wax yoo xam ne weñ wu ca toog faatu loolu yaakaar na dégg ngeen ba ñu wax ko ñoo xam ne ñi ngi Arabie Saoudite ñeneen ñi ngi maanaam Italie mu amaat yeneen activistes yoo xam ne ñëpp du ma tudd seen tur waaw ñoo xam ne ñi ngi waat ci biir maanaam YouTube ak réseaux sociaux yi di xas ak ŋàññi lu mel ne xeme di ko yàq sunu mag ñu baax ñi te pourtant day wax mbokk yi ñiy def lu mel nii nga xam ne ñi ngi xas ak ŋàññi ñooñu ñëpp li sëñ Thierno Mouride Sadikh doon indi déclaration di leeral nga xam ne da doon day dimbali mën naa wax sëñ Thierno Mouride Sadikh boo déggee ni mu waxee ak ni mu waxee leader politique boobu da maanaam li olof Njaay naan ku la bëgg ku naan la sangul sa taar la bëgg sa bët bi suufe nga sa doomu rey moo la ko wax bu ngeen gisee kàddoom yi ni mu ko tege ak ni mu ko nosee wax ne mukk waxul ne mukk moom Thierno li mu ko waxee ne moom moo koy cautionné wala moom moo nekk seen ginnaaw déedéet dafa wax ne daa gis te loolu mu gis ñun ñi noonu lañu ko gisee noonu la ko Sénégal yëpp gisee mooy li ñu tudd lenn ci salafis yi di xas ak ŋàññi ak activistes yi ñoom ñëpp dañoo wax ne mbër moom lañu àndal léegi nag nga def distingue ndax da ci am ñoo xam ne ñu bari dañ naan waaw bu ñu ànd ak moom te amuñu carte membre parti boola nangam mais ndax nit ki bu dee woon bay woote élection beneen bi ci mën gàcce ndax dañu ko laaj sa carte membre parti bi nga bokk déedéet dañu ko laaj kon politique idéologie la ak jàppale nit ki lu caaga ne ñëpp war am carte membre wala nangam ba tax da bu ñu waxee ñu ne ñooñu seen yónni ko ne déedéet loolu du mbir mi li mbir mi mooy ceddoo lim leen wax nga xam ne leneen dimbali te man mii ñi ma xam ñu bokk ci parti boobu am na ñu ma ci yàgg woo ay kilifa ne leen wax leen ak seen waa jooju ndax li ñu remarqué ci terrain bi te ñëpp gis ko mooy mbooleem ñi nga xam ne dañuy xas ak ŋàññ ñi mag ñi moom lañu àndal ñii dañoo ànd ak moom photo ñii jël photo profil seen profil def ca loolu nag day tey xel li muy tey xel mooy man bu ma tey jii bu ñu ko doon misaal nga am sam noonu sa noonu yu baree nga am leen nga xam ne ñii ñëpp say noonu lañ bëgg nañoo dajji sa kër bëgg nañu dafay jëlee nga am sa benn xarit boo xam ne di ngeen xaritoo waaye heure boo demee këram da nga fa fekk sa noonu yi nga xam ne dañoo taxaw uniquement pour dajji sa pas-pas wala pour dajji sa kër wala pour agresser la wala pour toxal la saa boo demee fekk leen ci këram ñuy naan attaque xaqataay wallahi bu amam xel da nga tey da nga def attention loolu mooy li xew ci mbir mi mbooleem ñi xas ma ak a ŋàññi koo ci gis day yor photo wala profil wala ànd ak moom wala mu def déclaration ne man mbër mii laa àndal mooy sama kii loolu sëñ bi tey na xel tey na suñu xel bu wér
loolu ñu gis ko te ñooñu xas ak ŋàññ ñi ak def lu mel noonu ñi nga xam ne ñoo ànd ak mbër mii mosuñu gis kenn ci ñoom ko xam ne taxaw na def déclaration dal seen kaw wala boobu amee benn lañ ñu dal seen kaw dal yu métte métti naqarlu comme ñun waa AS ni ñu ko naqarlu ak ñu ko ñëpp di naqarloo ba ci sax ñi nga xam ne dañoo bokk ci tarixa yi ànd ak mbër moomu kenn ci ñoom koo xam ne dana taxaw def ay déclaration di dal seen kaw amut waaw wax dëgg yàlla kay sëñ Thierno Mouride Sadikh di jàmbaar joo xam ne ñëpp xam nañ ko xam-xamam ak bëgg mag ñi rawat na Serigne Touba gis ay fee di koo xam ne jàngalekat la yeetekat la gis loo xam ne ñëpp teg ni seen bët mu xëy suba ñëw di laabiri mbër moomu përeegut ñu gis ñoo xam ne ñoo gën a jekk gënoon yell ci nag waa góor Thierno Mouride Sadikh ndax ñooñu am na ñu sant Mbàkke am na ñu sant neneen ci yeneen tarixa ñooñu seen maam liggéey bu rëy ñooñu chaque jour ñu daan gis ñoo xam ne ñu ngi xas ak ŋàññi mag ñi mosuñu leen di gis ñu taxaw xeex bi ñu xeex ñun AS depuis 2016 mosuñu leen di gis ñu ñëw mukk ànd ak ñun def nañ fi ay marche def nañ fi lu ne waaye mosuñu leen gis sax ñu def vidéo pour naqar lool sëñ Thierno Mouride Sadikh ñëw di wax ay fee di wax loo xam ne ñëpp teg nañ seen bët yow nga ne Mbàkke laa sant wala Si laa sant wala Ñas laa sant wala nanga nga wax am yaa gënoon di gën a jekk li fi sa maam bàyyi nga sàmmal ko te bañ a xool adduna ndax politique yi yëpp adduna la yam koo ci gis mën naa dama ànd ak leader wala nangam danaan dama bëgg defar réew mi waaw bu ñu defar réew mi ci sa pas-pas sa diine defaruñ ko lan lay jariñ mooy lañ la waa Màkk proposé Yonent sallallahu alayhi wasallam bi muy woote waa Màkk jug ne ko ñun daal boo bëggee penc mën nañu ko jox nga yor ko mën nañ laa jox or mën nañ laa jox jama mën nañ laa jox xaalis mën nañ laa jox lu ne xoolal Yonent sallallahu alayhi wasallam leen tontu woon da leen bu ngeen jëleen jant ak weer teg ko sama loxo càmmoñ yàlla li ma yàlla jox ma téye ko sama loxo ndeyjoor danaa sànni jant beeg weeru ak àdduna ak li ci biiram téye li ma yàlla suma la jox allahu akbar loolu lañ jàppoon ne ñi bokk ci tarixa yi bokk ci mag ñi loolu lañu waroon gis ndax mënoo gis ñoo xam ne guddeeg bëccëg ñi ngi xasaka ŋañ ñi ak dal ci mag ñu baax ñi yow nga bokk ci ñoom yor seen deret wala nga di bokk ñoom pas-pas te pas-pas boobu moo gën a dëgër bokk ak nit pas-pas moo gën a dëgër ndax pas-pas innamal mu'minuuna ixwa la yàlla suma da wax bu fekkee deret fekk sa ko nag nga ànd ak moom pas-pas ba tey day gën a baax waaye mokk pas-pas moo gën a dëgër fuuf nga dib taali bokk ci mag ñooñu mag ñi mënul laa jaral kenn nga taxaw def déclaration comme ni ngay def déclaration mi ñu laalee si leader politique nga ñimee taxaw njëxëran ñëpp di la gis ngay dal ci ka nga xamee ne moom dalu ci kawam day wax ne daa gis ñoo xam ne dañuy woote woo ne parti boobu lañ bokk jël seen photo politique def ko ca te ñu gis leen ñëpp xam leen ñuy dal ci kaw mag ñooñu mu taxaw di ko naqaru nga ñëw benn foofa yow jàppandu ko war a waaw ko jaajëfal waxaat ne nañ to xoolaat suñu doxalin ngay dal ci kawam loolu mooy la Sëñ Tuubaa doon wax naan laa tashtari dunya bi uxraa fata man baa an nuro bi du jaa fa seen dem yow cem si bul jaay mukk sa adduna bu ñàkk solo di ko jënd sa àllaaxira te loolu mooy loolu defe nga ne li fi Sëñ Tuubaa bàyyi Seydi Hadji Malick Sy bàyyi ko Maam Abdoulaye Niass bàyyi ko Alaaji Ibrahima bàyyi ko Sëñ Bugunda Njaasaan Sëñ Cheikh Amadou Foutal Cheikh Saadou Abi lii politique nar laa gënal ñu leen di xasaka ngàññi nga ne muut ne pat noppi di ko réerantal am ñu jug uniquement di leeral lu mel noonu ngay dal seen kaw ku ko def trahir nga wallahi ak ku manti doon ndax yàlla moo wax ci alxuraan ko yaa ayyuhal ladina amanu laa taxunu llaha wa rasula wa taxunu amaanakum antum ta'lamun yéen ñi gëm yàlla wax de bu leen war mukk seeni collectif yi ma teg seen diggante xam nga Sëñ Tuubaa li mu fi bàyyi collectif la Seydi Hadji Malick li mu fi bàyyi collectif la ndax pas-pas bu mat sëkk lañu fi bàyyi tasu bu mat sëkk boo xam mooy lislaam nga mbëgg koo jëndeeg ñoo xam dañoo ñëw di ko màbb nga noppi ne duma ci wax loolu trahison la yàlla na ci yàlla sabar musal kon Thierno Mouride Sadikh loolu la gis ñëpp war ko encouragé déedéet ñi nga xam ñu gën a jekk ci encouragé ko ñoo jugaat naan nangu nag te ñooñu bi ñu xas mag ñi depuis 2016 ak léegi waa AS ngeen gis taxaw ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñun ñëpp nekk ci ay borom xam nekk ci maanaam réseaux sociaux yi ñoo xam ne mënoon nañu tudd seen tur waaye du ko laaj ñoo ñëpp taxaw def ay marche di leeral ngeen waroon a ñëw jaajëfal ñooñu kii jug di leeral ngir ñu moytu ko lu mel noonu di moytu ko mbër moom di ko yee ngir laabire ko ngeen taxaw ne da ngeen dal ci kawam loolu mooy wuruj dëgg loolu mooy trahison haute trahison léegi nag fi may jeexale mooy koo ci gis mu ne leader boobu la àndal da ko fonk lool dugal ko ci biir dënnam ba bu ñu ko waxee benn baat mën naa jug xaste mën naa jug ŋàññee waaw waaye ndo sàmm loolu ngeen di xoolaat nag mag ñu baax ñi nga xam ne ñun topp lu leen adduna àllaaxira lañ leen toppee dañuy wax ne gëm-gëm doctrine moo gën a fort luy fort ci ko suuf parce que doctrine politique yii gaa yi gëm ànd ak leader boobu fii dong la yam tey bu ñu xëyoon suba gis loo xam ne leader ba wan leen ko dañ koy ñooy wëlbati di ko saaga te ñun nag mag ñi ñu àndal dañoo wan maanaam àllaaxira ju leer dañ ba pare teg ñu ci àdduna nan nañ ko tracé ñooñu dañ leen topp ba saa di taxaw ñooñu gën a kuñ mën a am ci ko suuf yow bu fekkee mën ngaa sonn ci leader yooyu man leen a korkoral mën a yëkkati def ay live wala mën a xas mën a saaga waaye ana moom ñi nga xam ne nag dañoo gëm mag ñi te gëmul ñun topp ñu leen àdduna àllaaxira la ñun toppee kon yow mii bëgg ñu bàyyi mag ñooñu naan mag ñooñu duñ mag nangam yow yaa ngi jàpp am mag
wala sax koo xam ne yéen bokk génération am na xaw ma des fois yaa ko mag waaye wax dëgg yàlla nag dafa am loo xam ne ki jug naan kenn du laal sama mbër ba pare di laal mbëri jàmm dafa àndu xelam waaye bu àndu xelam du def lu mel noonu moo tax yàlla subhanahu wa taala mi xam lépp binduñu ci alquran karim dañoo waxoon ne wala tasubbu llazina yad'una min dunillahi fa yasubbu abdan bi ghayri ilmin kadhalika zayyana li kulli ummatin amalahum yàlla mi nga xam moo sàkk jàmm sàkk ñëpp ba mu demee ba xam ne bëgg-bëgg wala pas-pas dafa foor ci nit ki lu mu gëm moo xam aw nag la wala aw xeer la wala ak weñ la yàlla daa waxoon julli ne leen bu leen ŋàññi bu leen xas ndax bu ngeen ko defee ñu ŋàññi seen yàlla te fekk ne xamuñu kon yàlla daa xam li ci biir xol yi xam ne kenn ku ne la nga bëgg ak la nga gëm moo xam aw weñ la daa foor ci yow heure boo ñëwee sikkalal ko wala ŋàññi ko mu ŋàññi la te boobaa ay day am te loolu lañ gis ñoom ñëpp ñu jug di dal ci kaw mag ñi dina xas guddeeg bëccëg ñu jug di dal ci kaw mag dina xas ak ŋàññi te koo ci dem da ngay fekk profilam leader boobu nekk ca waaye sëñ bi wax dëgg yàlla ku ñuy tuumaal ci yenn mbir yi te heure bu ñu jógee gis la ci mel noonu mooy la Seydina Ali karamallahu wajhahu doon wax na man daxala madaaxila su tuhim képp ko xam yaa ngi dugg waaye noo xam ne dañuy wax ne ah lii kat ñii fa nekk lii fa nekk nga defa jaar saa su ñu la gis dañ bu la tuuma toppee yaa ko tuumaal sa bopp kon loolu moo tax mu tedd mu saa jugoon di wax nga xam ne ñëpp képp koo xam ne li fi mag ñi baax ñu bàyyi yitteel la ñor na la war nga ko féliciter war nga ànd ak moom waaye nag bëgg sa leader politique ba mu jaral la nga jaay sa diine ba mu jaral la sa kilifa gi lay yilif moo xam mutti wala xaadi wala tijaan boo waxee doo ko déglu loolu seytaane mi ngi lay bëgg man te politique àdduna fii dong lay am politique àdduna fii dong kenn ku ne nga am yaakaar ne xëy na bu ñëwee dana def nangam loolu nga am waaye sa kilifteefu diine te yàlla wax ci alxuraan kan yéen ñi gëm yàlla gëm yonent sala topp leen yàlla bokk topp yonent sama topp ñi leen yilif ci diine boo demee ba sa leader politique gën a la sa xalifa loolu war ngaa seetaat sa bopp dari àdduna jëru ko te ndax ñii dañoo yoral suñu àdduna yoral suñu alaxira kon loolu bu Ceddo Mouride Sadikh jógee di wax lu mel noonu damaa jàpp ne képp ku bokk ci keppaar mag ñi da nga ko war a féliciter même ñu bokk ci parti ba sax te defuñu saagawuñu insulté wuñ ñoom dañoo war a toogaat càmbara ba xatt seen bopp ñoom ci jën jëm bopp ñoo xam ne ñoo bokk ci parti boobu sax dañoo war a toogaat xoolaat mbir ma def seen i déclaration akay dañoo war def seen déclaration guddeeg bëccëg nag waruñu ci tàyyi ñi nga xam ne duñu tàyyee ci li ñu bu ñu laaj réew mi déclaration yi ñuy def di wax ak askan wi wax dëgg yàlla ku mën a laajum réew jël di def déclaration saa su ne di leeral te réew ma kàngam ya fa nekk mag ña nga xam ne dox l'exception sénégalaise bi ñu koy wax mag ña tax gis nañ Mali gis nañ Mauritanie gis nañ Côte d'Ivoire gis nañ Niger gis nañ fépp gis nañ Nigéria dafa am gannaaw yàlla Sénégal ñi téye réew mi mooy mag ñu baax ñi ñooñu jëraluñ ku leen xas ak ngaa ñi jëralul nga taxaw di weddi wala jëralul nga taxaw def déclaration te bu jëmee ci wàllu politique nga def ko loolu mbir mu mat a xoolaat la kon mbokk yi ñun dañuy sant yàlla subhanahu wa taala ndax xeex bi ñu nekk de sàmm mag ñi kuy ñëw dañuy jàppale ñun ngay jàppale te Sénégal yëpp war a jug taxaw amatul musulman amatul kenn ndax réew mi bu amee jàmm ñun la amal jàmm njariñ nag loo fekke maanaam di bëgg am réew mu defar ba far réew ma ñëw nekk ci kaaw ne yeneen réew yi demee loolu yàlla na ci sa borom musal am na ñoo xam réew bu doon tàkk kii ña nga bitim réew fa la ñuy toog des fa am na ñoo xam mënuñoo génn réew mii ndax duñ fa bàyyi seen jàkk yi ak seen jumaa yi mukk di génn dem fenn kon nag loolu nañ xam bu baax a baax ne du jàmm ko gën te lépp luy indi jàmm nit ñi dañ ko war a xool à l'avenir teg seen bët ndax njariñ loo fekke kon lii lañ doon yëkkati ay kàddu di ko leeral di ñaan yàlla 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 gën a def ci réew mi jàmm di woo ñoo ñi nga xam ne ñooy incité mag ñi ak xasaka ŋàññi nañ xoolaat seen bopp xasaka ŋàññi mënut a defar dara révolution yi fi mas a jaar yëpp du xasaka ŋàññi moo ko dindi déedéet dañuy ànd ak xel yu set wicc di waxtaanu leer naññ yónnante yàlla ma sa yónni sax bu leen dee yónni ci gën a bon gën a doy waar mooy Firawna yàlla daa wax leen wax ju nooy wax ju tey kon loolu la ñuy sensé adduna loolu la ñuy sensé am réew waaye da ngay wax jàpp ne ndax doomu aadama moom foo waxee la ñaaw faaw ñu niñ dégloo Sénégal dañoo dañ kumba képp kuy sànq xasaka ŋàññi da nga am ñu lay boo tegoon vidéo bi mën naa am 100 000 vues mais bul jàpp ne 100 000 vues yooyu dañoo ànd ci da ngay wax da dañoo ànd ak yow déedéet dañoo dañ kumba déglu rek nit ñi dañuy mujj jëppi la kon am réew bu ñu koy sensé ci idée ci dal ci xalaat yu rafet ci wax ju nooy la ñuy sensé yonte yàlla mosu yónni yëpp noonu lañu jëfandikoo ba sensé adduna bi ñi fi jaar ci ay révolutionnaire yëpp foofu lañu jaar ba sensé adduna bi mosoo gis kenn nit ñoo ko xam day xas ak ŋàññe ka saaga déedéet dañuy wax ay idée ba keroog convaincre mbooloo mi ànd ak ñoom waaye xas ak ŋàññi guddeeg bëccëg jàpp ne mën nga ci sensé am réew mën nga ci sensé adduna loo mënta nekk kon yàlla na yàlla def ci réew mi jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu